yéenay waa Dakar instant en route vers le Magal. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di amati mbégte saa su ne di ànd ak yéen ci seen émission bu mag boobee nga xamante ni mooy en route vers le Magal ñu fas yéene ko ànd yéen ba keroog ñuy jëm fële nga xamante ne mooy Touba waaye itam ñu ànd ci yéen avant et après lépp loo xamante ne war na ci màggal gi bu neexee suñu borom incha allah intégralité bi fii rek la ci Dakar instant ba tax na nee naa ko képp koo xamante ne sikarkat nga képp koo xamante ne waxtaankat nga képp koo xamante ne werekaan nga dañ lay dalal fii bu ko defee ñu waxtaanee ki nga xamante ne moo jara waxtaanee ñu waxtaanee ki nga xamante ne moo demoon géej waaye itam ñu waxtaanee ki nga xamante ni mooy borom màggal gi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey nag en route vers le Magal dafa nar a doon lu spécial doon loo xamante ne c'est rare ñu gis ko ci li nga xamante ni mooy ay plateau donc dañuy xuus waxtaanee ki nga xamante ne mooy borom màggal bi waxtaanee ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye duñ ci wéet benn yoon dañ ciy ànd Serigne Abdou Lahad Diouf sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ziar ñu bàyyi la ak ñu yokk mbokk taalibe yi. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Aïssatou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. di la fay nuyoo di nuyu mboolem ñi nga xamante ne nii. ñooy teewlu seen site bii di Dakar Instant. di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk. di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Basir. moom Serigne Touba. di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ñaanal sunu sang. sunu wasila Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Saliou. di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di nuyu mbooleem taalibe murid yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy màggalu Touba. ñu fas yéene ci ànd ak yéen te waxtaane ko. te waxtaane màggal gi nag mooy waxtaane ki waral màggal gi mooy jëmmi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. dëgg la ñu ñëwoon fii tey jàkkaarloo ak mbokki taalibe yi ngir liñ ci xam ci mu néew mu bari. ci sunu kéem kàttan rek. ñu mën koo yaatal. ngir mu doon ak fàttali mu doon loo xam ne dañ koy laytaaya bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko. ci lépp loo xamante ni ab murit dana ko yuttewoo balaa ñoo jëm màggal. ndax yaakaar naa yaa ko wax léegi da nga ne yoon la wu jëm màggal. kon danoo war a xam màggal gënu jëm. wan yoon lañ ca war a aw ngir yegg ca. ba mën a xeeñtu mbégum sëriñ bi nga xamante ni nii moom moo ñu woo ci màggal googu kon soxna Aïssatou nuyoo baa ngi noonu ñoo ngi lay ziyaare bu baax baax macha allah macha allah ñu ngi lay delloo ziyaar bu wér a wér di rafetlu lool kàddu gi ak ni nga ko waxee ñi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel alors tey nag ñu na leen andi lu spécial loo xamante ne dañoo nar a xuus waxtaanee ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmadou Bamba mais sëñ Abdou Lahad donc balaa ñoo xuus ci waxtaan bi rek lan mooy weeru safar waaw weeru safar di moom mu weer la wu nekk ci biir weer yi nga xamante ne ni moom la yàlla suñu borom dogal muy fukki weer ak ñaar yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir at mi mu bokk ci weer yi nga xamante ne suñu borom daf ko wormaal ñu tuddee leen ashurul xurum nga xam ne weer la woo xam ne ca jamono yi xeex daan am bokkoon na ci weer yi nga xam ne kenn daawu ci xeex ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne jamonoom amoon na ay xare waaye dafa am ci biir weer yi weer yoo xam ne bu masaan a jot dañuy teg ngànnaay yi kenn du ci xeex kenn du ci tooñ kenn du ci fayuk tooñ kenn du ci def dara ba weer yooyu jàll moom la ñu tuddee ashurul xurumu weer yi nga xam ne dañ leen a wormaal weeru safar ci weer yooyu la bokk waaye ginnaaw bi mu bokkee ci weer yooyu nag mu nekk weneen weer woo xam ne sunu yaakaar yi Cheikh Ahmadou Bamba da koo tànn mën naa wax ne da koo tànn ngir sóobu ci liggéeyal gi nga xam ne moom la liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ko nag ci fukki fan ya ak juróom-ñett muy weeru safar kon weer wi ci gàttal dama naan la ashurul xurum la waaye weer la woo xam ne jëmmi Serigne Touba ginnaaw bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu borom jagleel na ko gàmmu alxuraanul karim yàlla suñu borom jagleel ko shahru ramadan li nga xam ne mooy kazu rajab muy guddi gi nga xam ne mooy guddi isra wal mihraj suñu borom jagleel ko li nga xamante ne nii mooy rajab Serigne Touba moom la yàlla suñu borom jagleel weeru safar muy weer bi nga xamante ne nii mooy ñaareelu weer ci weeru jullit ndax da nga naan muharram safar te muharram mooy weer bi nga xam ne moo tàmbali atum jullit ñi kon weer bi muharram mooy benn weer ci at mi ci jullit ñi ñaareelu weer bi mooy safar ci la bis bi ñuy waaj nekk di bisu màggalu Touba soxna Aïssatou kon weeru safar mu ngi noonu macha allah ci gàttal weeru safar ni mu ñu ko définir am na solo lool ndaxte li ñuy wax saa su ne en route vers le màggal la ñu woote ba tax ne balaa ñoo jëm ci bërëb boobee faw ñu xam li nga xam ne moo safaan li nga xam ne moo di màggal gi waaye aussi dañ ñëw ci ki nga xamante ni mooy borom màggal gi naam nag chaque jour ñu dégg niñ koy définir chaque jour ñu ne moo fi defoon lii moo fi defoon lii moo fi defoon lii ci gàttal ba ma doon bàqal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom mooy kan waaw soxna Aïssatou Cheikh Ahmadou Bamba de bu ñu ko dee bàkk dañ koy bàkk ci tur wi mu bàkk boppam mooy tur wi nga xam ne
tur wu ne mënees na ko woowee waaye tur woowu la woowee boppam mooy Abdullahi wa Xadimi Rasul di tur woo xam ne màggaay gi rëy na rëy goo xam ne xel mënu koo xiyaas ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xaabat maqaami xan siwaa baaxil karim wa annani abdun qadimun laa yarim nga xam ne sama maqaama man Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa nee na fàddu na mbindeef yi maanaam mbindeef yi mënuñu koo xam ndekete loolu lam ñu ci bëgg a jàngal mooy tur wi rek mooy Abdullahi wa Xadimi Rasuli rek mënees na cee wax lu dul jeex te jëmmi tur wi rek te jëmm ji ñëwagul ndax Sëriñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne dafa spécial dëgg la li tax mu spécial mooy ginnaaw bi fi mu bokk ak ña ko meññ ak loolu yëpp waaye ci tur wi rek comme ci tur wi nga laaj mooy Abdullahi wa Xadimi Rasul la wax ne moom la tudd te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee li tax mu tudd ko nag mooy liggéey bi mu liggéey ndax Ahmadou Bamba Mbàkke lañ koy woowee ndax ñu ngi ko tuddee Ahmadou Bamba Sall waaye nag soobu gi mu soobu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne keroog bi nga xamante ne soobu naa ci di liggéeyal yàlla te taamu man ànd ak tubaab bi dem ci géej gi bi nga xamee ne dugg naa ci biir gaal gi jëm Konaakiri ci biir gaal gi la ma sama borom xamale ne ma yow Ahmadou yow yaay xaddimu rasul mu wax ne alamani rahmaanu fi safina waaye bi ànd na nii xaddimu zil madina suñu borom xamal na ma ne nag man maay xaddimu zil madina kon man maay ki nga xam ne maay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te fekk na loola nag nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw ci yàlla suñu borom sàkk ko ci moom lépp da koo bind li tax Sëriñ Tuubaa leer mooy lu mu wax rek da koo bind raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci sama borom sàkku man Ahmadou Bamba ma nekk ab liggéeykatam loolu moo tax tur yi li muy bari bari li muy neex neex mu tànn tur wi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ndax moom ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy dàkk ci lu nekk mu dàkk nag bëgg yonent bi googu nga xam ne yonent bi jël na tur woowu tuddee ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi la tudd Muhammadu ibnu Abdullahi boobu waaye juróom moo tudd Abdullahi waaye Abdullahi day jaamub yàlla waaye yàlla suñu borom buy askanal nitam ñu baax ñi ci alxuraan Abdullahi la leen di wooyee wa innahu la maqaama Abdullahi seen ay maqaama bu koy wax tur woowu lay utiliser mooy Abdullahi nag moo tax tur woowu nekk tur wi gën a màgg ci mboolem tur yi ñu xam moo tax Serigne Touba jël tur woowu ne man maay Abdullahi waaye teg ci wax xaddimu rasulullahi li waral xaddimu rasulullahi mooy bi ànd na ni xaddimu zil madina mooy soobu gi mu soobu ci liggéey yonent bi liggéey goo xam ne dafa bëgg dimbali jaam ñi ndax Sëñ Tuubaa nee na bu dul woon a xettali jaam ñi du ma def senn saa ci kaw suuf kon bi mu fii ne ba ni mu fi jógee xettali jaam ñee ko tax a jóg moo tax mu jël tur woowu nga xam ne moo gën a sell ci tur yi mooy Abdullahi wa xaddimu rasul mooy tur woowu bi nga xamante ne nii moom la tànn tuddee ko boppam. Aïcha dégg ngeen sëñ Abdou Lahad ak li nga xam ne mooy waxtaan bu am solo boobee nga xam ne ba tey mi ngi leen di gunge en route vers le màggal donc ñu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy njaareem ne njaareem xel bee dem ci li nga xam ne mooy kër gu mag njaareem nan la fa daan dundee waaw soxna Aïssatou ginnaaw nattu yi bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na ci tukki bi mooy 1902 wàcc fii ci waaxu Moussa Seri bi ci port jamono boobu xëy na réew mi la ci ëpp ci yëngu-yëngu ndakaaru ak ndar la woon waaye bu wàccee ndakaaru dafa war a dellu ndar ndax ndar fa lañ signé woon embarqué ne dañ koy embarqué kon bu dellu si waatee dafa war a ñëwaat signé wax ne dellu si na nga xam ne bis la boobu tubaab bi dañoo amul pexe waaye konoon loolu duñ ko def waaye nag archive mënut a ñàkk dëgg la ndax mosu ñoo yóbbu ko dellu si waaye nag comme dellu si na faaw rek danañu xam le ne dellu si na ndax teeru baag ya ca xew nga xam ne murid yi namoon nañu ko ab doxam du gaaw ndax boobu yi xewut ndax bu doon suñu jamono yi dox ba du yàgg waaye comme dox bi gaawutoon ci nettali ci tënk wax nañ ne Cheikh Ibra Fall da koo boot fii bi mu wàccee andi ko fii ci këram gi ne woon ci Lambinaas nga xam ne tey jii ci la plateau bokk foofee nga xam ne Cheikh Ibra moo ko moomoon jënd ko ginnaaw bi mu mayoon ko sëñ Balla Coro moom ak sëñ Mandumbe bàyyee ko sëñ Balla Coro moo ko jaay état bi moo tax mu mujj ci seeni loxo booba bi sëriñ bi àndeek ñoom dafa daal di wéyal di seet lenn ci mbokki taalibe yi fenn fu ne mu jaar fa ginnaaw bi nga xamee ne dem na Ndar nag ba def décharge bi wane ne moom ñibbisi na mu ngi waajal nag ngir dem njaareem waaye ba tey xamagul ne njaareem la jëm ndax la tax mu xam ne njaareem la jëm ca kanam la ndax ba mu jaaree foofu sànna ca sëriñ Siréloo
ba woore fa te Baye Moussa Ka di wax ne ca laylatul xadri ja Bàmba naa leen yéen waa Sànna sant leen yàlla ndax tàbbi ngeen aljanna. Sëriñ Tuubaa wax na leen waa Sànna ñoom ne leen munkir ak nakiir ñi nga xam ne ñoo laaj ci bàmmeel xamuñu fii Sànna. macha allah la mu wax am na solo lool temps rek la ñuy jooy ndaxte li ñu bëgg a wax yëpp mënuñu kaa yemale ci benn fan waxatuma la ak ay ati at donc dañ koy sant rek waaye fi ñuy tëjee rek mooy nga ñëwal ñu tuuti ci li nga xamante ne mooy màggal Touba. lan mooy màggal gi ak lan mooy njëriñu màggal gi. waaw lan mooy màggal gi ak lan mooy njëriñu màggal gi buñ ko dee tënk dañ naan ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci tukki bi àndaale sëriñ bu rëy boobu mu andi te li gën a dun ci sëriñ bi mooy na mu ko waxee woon ndax dafa wax ne dafal ma bu ma delloo ci réew ma la wax nay pajog aajo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah xam nga sëriñ bi mbaaxam gi dafa yaatu dëgg la bu ko neexoon màggal gi da ciy woo seex si ak doomam yi ci gàttal dëgg la te kon bu boobaa danañ ko def ni mu ko bëggee ndax moom nee na lu ma santaane yàlla def ko ndax li ma leen di sant bu ngeen ko deful yàlla wàcce ay malaayka ñu def ko bu yàlla wàccewul ay malaayika jinne yi danañu ko def ndax man Serigne Touba bi ta'allaqa allazina aslamu min jinne xasiri duna man la muslimu mboolem jinne joo xam ne nekk nga julli di wax ashadu an laa ilaaha illallah Serigne Touba nee na ci man ngaaju kon nit ñi li ñuy def bu ñu ko deful jinne yi def ko bu ko jinne yi deful malaayika yi def ko kon màggal gi bu ñu ko defee malaayika yi danañu ko def bu ñu ko deful jinne yi danañu ko def yéene gim ñu ci yéene nag tax mu santuñu ko moo tax mu wax ne yàlla defal bu ma dellusee ca réew ma muy fajuk aajo képp koo xam ne wax nga ashadu an laa ilaaha wa ashadu muhammadu rasulullah muy ijharu joox yi ilaa xaw mi saxaadatana wala tag fi naa yow ma jamhel xalqi niiraana waaye bu ñu yem ci seenu texe googu nañu far mucc ci sawara ñoom xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag bi mu ñibbisee wax ne ca 1921 nga xam ne ci la njëkk a woote màggal gi dafa xëy bis ndax bis bii di 18 safar nga xam ne ci la soobo woon ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax naa la ne Sëñ Tuubaa nee na soxna Aysatu 18 safar saa bu masaana ñëw suñu borom day multiplier nattu yi nga xam ne teg na ma ko multiplier laa wax de waxuma doubler tegaat ma nattu yu toll noonu nga xam ne kon njaareem nga xam ne sëriñ bi fukki at ak juróom yam fa def saa bu 18 safar jotee laata 1921 2 ba 21 saa bu 18 safar jotee suñu borom day multiplier nattu yi teg ma ko nee na nag bis ñëw masalu ba jekk toog di xaar nattu yi xoolal ku toog di xaar ay nattu di xaar ndax mis na nattu yi nga xam ne mis na nattu yi ndax nee na nattu yi bari na bari goo xam ne li mu suratul baqara la nga xam ne 124000 prophètes yi seen ay nattu la yàlla suñu borom dajale di ko teg nee na bis ñëw ma toog di xaar nattu wàcc yàlla suñu borom yëbal jibril ne ma waxal ahmadu ne ko tey du bisu nattu tey bis la boo xam ne bisu cant la nattu yi jeex na tey jii lépp loo doon wutal sa xeet tey jii yow suñu Sëñ Tuubaa may naa la ko la taxoon tey jii ba ngay jóg di dem ci géej gi nga waxoon ne man maay namadalub islaam mu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu keroog Serigne Touba ñaan yàlla suñu borom ne ko def ma may safihu kullu jiili ndax man Serigne Touba maay rammu xarnu bi fii Sodaani waaye maay rammu xarnu bi ani niiraani bis boobu sa ñaan gi tey jii Ahmadou nangu na tey jii bisu feet la tey bisu mbégte la tey jii bisu sant yàlla la yow Ahmadou waxal li nga bëgg ma defal la ko fekk waxoon na ne man li ma bëgg mooy li yàlla bëgg ndax yàlla daf maa defal loo xam ne isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba nee na bu ma sàkkoo dara bëgg ko laata ma koy ñaan yàlla defal na ma ko waaye su ma bañee dara ngir dàq ko laata ma koy dàq yàlla sorilal na ma ko macha allah nee na nag sëriñ bi bis boobu la ko yàlla def ni bisu cant mu daal di wax ne bis bii déggal woote bi ni mu réyee dane maa ngi leen di digal bés bii bu dellu seetee muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nang ma ci santale yàlla suñu borom macha allah nga xam ne képp koo xam ne mbégum Serigne Touba sa mbég la mooy képp koo xam ne mbégum yàlla sa mbég la ndax moom yàlla la fi nekkaloon ak yonent bi dëgg la te lijjanti mbindeef yi moo ko tax a jóg te lijjanti mbindeef yi mu ngi ko amee ci 18 safar kon 18 safar Serigne bi jullit ñëpp la ci woo ndax li xidmatil muxtaaru fii sahari safar la wax ngir liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru safar kon lijjanti gi mu doon lijjanti nga xam ne moo ko taxoon a dem ci géej gi moo tax mu woo sant gi ñëpp te lijjanti googu nag soxna Aysatu moom rek la sëriñ bi mën fi mu ne sëriñ bi lu mu mën lijjanti la ci gën a mën macha allah moo tax suñu bay jaxaati ne ko lijjanti rek nga mën yaa mën yaa ay ci lépp lu lëj macha allah lijjanti nooti ngir yàlla ba ñuy bañ di jabbutoo kalayu nga xam ne sëriñ bi kon gannaaw ba mu lijjantee mbir yi ba lépp sotti si yàlla suñu borom xamal ko ne ko tey jii bisub cant la moo tax mu daal di santaane ne bis boobu bu del seetee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nanga ma def nanga ma ci sant la yàlla loolu moo waral bis bii ñu dëgmal muy 18 safar nga xam ne
la mu songoon daal dëgmal ko songu ko ngir liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndaanaan bu toll ni moom liggéey ba am ndam bis boobu nga xam ne ca la jóge woon liggéey mi bisu cant ba moom la woote muy 18 safar nga xam ne sëñ Bay Jaxate dane ko ba suq see sàjj ay dog seeni tawat laa xam ne làmb ji teen daanaan a koy xala ub nga xam ne kon daanaan googu mu doon ba ub làmb ji nga xam ne kenn yëngootul lépp dal na lépp ne tekk ngir réussite gi nga xam ne réussite na ko moom Serigne Touba ci woote gi nga xam ne woote woon na ko ne man Serigne Touba maay ki nga xam ne maa ñëw ngir yeesalaat diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca lil Mustafa nawetu maa yu jaddidu sunnatul xara wa inni ahmadu tey jii woote bi mat na leen desul lu dul ak sant nga xam ne man Serigne Touba ci cant laa bëgg a dëkk la ci sama njaboot moo tax ma sàkku képp koo xam ne yaa ngi wax asadu an laa ilaha illa wa asadu muhammadu rasulullah defal ma bis bii di 18 safar bu jotatee nanga ma ci santale yàlla sant goo xamante ne nii nag da ngay yéene ne da ngay santale Serigne Touba yàlla ndax moom la ko yàlla digal waaye lott na ci zahir tax na mu yéene ci nit ñi ngir ñu santale ko loolu mooy soxna Aysatu bis bi nga xamante ne nii moom la ñu dëgmal mooy 18 safar macha allah sëñ Abdou Khadre waxtaan bi am na solo lool li ma ko waxee woon rek temps rek la ñuy jooy waaye waxtaan bi neex na en route vers le Magal lañ wax moo tax itam tënk na li nga xamante ni mooy jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba ci bu gàtt rek ndax mënuñoo war wax lépp même buñ ko doon def d'ici 10 ans itam du tax ñu pare waaye sant rek ñu war ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha ñëpp ko nawloo ñëpp ko bëgg Serigne Mountakha mu doon wax ci moom ci ab diir bu gàtt rek lan nga mën a wax ci Serigne Mountakha waaw jërëjëf soxna Aysatu Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér amiin ci tënk bu ma doon tënk Serigne Mountakha dama naan dafa bokk ci programme mu Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Touba da koo programmé ndax Serigne bi dafa amul njaboot waaye ci biir njaboot gi mu am ci programme boo xam ne lu mu bëgg a liggéeyal yàlla la am ñu mu fi bàyyi ci kaw suuf ngir ñu liggéeyale ko yàlla Serigne Mountakha dafa bokk ci programme boobu ndax Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo ko meññ Serigne Touba masula tàqali ko ak moom Serigne Touba dafa waxoon Cheikh Mouhamadul Bachir ne ko dama bëgg nga nekk ak man lépp loo war a xam fii ci sama wet nga toog fi fépp foo loo war a xam fépp foo waroon dem di ko xam nit dana ñëw fii fekk la fi xamal la ko macha allah moo tax fii ci njaareem ca la ne Serigne Mountakha Serigne Bassirou nekk njaareem lépp lu mu bëggoon a jàng ay naar di jóge fu ne ci àdduna di ñëw ci Serigne bi di leen wax ne nañu jàngal xam-xam boobu Serigne Bassirou moo tax téere bi mu bind ci Serigne Touba nga xam ne mooy Minanul Baaxil Xadim boo bëggee xam Serigne Touba ci tënk xam fi mu jaar xam li mu daj xam li mu daan jëflante ak mag ñi da ngay dem ci Minanul Baaxil Xadim boo fa demee Serigne Touba dara du la ca réer nga xam ne moom dafa coupé Serigne Touba borom mbég mi ak taar bi lañ koy woowee Serigne Bassirou ndax Serigne Moussa Ka dafa wax ca xarnu bi ne mbég maa ngi teeru leen Bassir donay Bassirun wa Nasir moom mi nga xamante ne nii keroog ba Serigne bi di dem ganeegul jamono soxna Fatima du maam nekk ak moom Serigne bi wax ne gan gii nga xam ne moo war a ñëw sama ginnaaw bu ganee jamono di góor nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir waaye bu dee jigéen nañ ko tuddee soxna Khadija keroog Cheikh Ibrahima mu dégg mi nga xam ne ba tutànk juddoo këram dafa wax nañ tuddee naa ko Bassirum sëñ Bamba mi macha allah ñu ne ko Fall sëñ bi dafa wax ne bu dee góor mu ne doom sëñ sama sang ba lu mu njëkk a wax loolu mooy am daal ne comme bu dee góor la njëkk a wax góor lay doon mu judd di góor ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Bachir sëñ Tuubaa wax ne lu ngeen ma ca defal na ngeen ko bind bu ma ñëwee danaa leen ko fay xoolal bu muy tukki la ko waxoon ne bu gan gi ji ganee jamono lu ngeen ma ci defal bu ma ñibbisee danaa leen ko fay kon kooku xamal na ne mu ngi dem waaye mu ngi ñëw kooku moo meññi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne tey jii moo ñetteelu sët bi nga xam ne moo wuutu ki nga xamante ne nii mooy Serigne Touba ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér mu dëppoog nag jamono joo xam ne jamono ju doy waar la muy 21e siècle bi nga xamante ne nii xëy na naqari na xëy na jaxasoo na waaye suñu borom may ko ak mat may ko ak dal waaye may ko ak basiratu may ko tamit muy ab taalibe boo xam ne nee naa leen loo waaye am taalibe boo xoolee Serigne Mountakha xeeb sak taalibe kon bu woowee murid yi ci taalibe digal leen ci taalibe duñ mën a def lu dul toppi ndigal loolu te jëfe ko te xam ne moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii la mu wax keroog te déclaration boobu nga xam ne dafa wax ne xool leen ci man loolu dafa mat a bàyyi xel nit bu la jiitee te mat sëkk njiit wëlbatiku dem banaan la xoolal ci man bu ngeen xoolee ci man de du ngeen def lenn lu yàlla di tere mbaa lenn lu Serigne Touba gërëmut
kon nañ na jàkk Sëriñ Muntaxa teg ko bët te xam ne lim ñu digal moom la sëriñ bi bëgg te lim ñu tere moom la ñu sëriñ bi tere loo xam ne mooy Sëriñ Tuubaa nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér lu mu ñu woo ñu wuyu ko te xam ne lu mu ñu woo njëriñ lay doon njariñoon àdduna ak àllaaxira te ñaanal ko mu yàgg fi te wér ndax bu fi yàggee lépp lu mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu mën ko def lu kawe njortam soxna Aïssa. macha allah sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ziar di amoon nañ mbégte lool dalal la xam naa ne itam lii dañuy ñaan yàlla mu bañ a doon suñu plateau bu mujj incha allah macha allah parce que waxtaan wi neex na waxtaan wi ala dawme na macha allah Dakar Instant sant na la gërëm na la yàlla wéral baat bi waaye itam yàlla na yàlla yokk xam-xam bi ngay toog fu nekk di tagg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul naam xale nga waaye itam macha allah dañ lay encouragé di la félicité di la wax aussi que ni Dakar Instant ubbil na la ay buntom Dakar Instant bis ni ki tey sa kër la événement boo am incha allah nañ ci xuus nañ ci jàpp ndaxte ñun képp ko xam Dakar Instant dina xam lu dul Serigne Bamba ñorul Serigne Bamba dong ñu ñor moo tax ñu def li nga xamante ni mooy en route vers le Magal lan ngay tàggatoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan jërëjëf soxna Aïssatou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi ak xañtu gi ngay xañtu mbirum Serigne bi ak yoon wi nga xam ne tegu nga ci jëm màggal yàlla nañ fa àgg ak jàmm te weesu ko ci barkeb Serigne Touba ndax ki ngay defal muy Serigne Touba dafa wax ne lépp lu ma waaye defal loo mën ma defal la loo mënul lépp lu ma waaye defal loo mënut ma defal la loola jomb waaye daa baax rek di ko wax waaye xam na ne li ñu koy defal sax ñun mën nañu ko te defal nañu lu ñu jomb waaw kon li ñu war mooy sant te sant googu moom moo ñu ko sant ndax moom ci la dëkkoon li tax muy wax ne lahu shukuri ilal jannaati daaril muna wal amni wal minnaati nee na man ci cant laa sax ba keroog may dem ëllëg yomal xiyam daane waaye bu ma eggee yomal xiyam sax ci sant lay dëkk kon kooku nga woote tey jii ngir ñu jëm yoon wu jëm màggal ñu ngi lay sant di la ñaanal di wax ne tàggatoo bi mooy ñaanal Sëriñ Muntaxa yàgg fi ñaanal sunu sang Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Saliou mu yàgg fi waaye di wax ne bis bi ñu dëgmal muy màggal yàlla nañ ca yegg ak jàmm te ni nga xam ne Serigne bi diglee na ko surtout lu am solo ñu fexe concentré wu ci loolu ndax yàgg nañoo màggal nag donte xëy na suñuy at bariwut waaye fekk nañu màggal yu bari waaye ñu nekk ci contexte màggal goo xam ne dafa am lu mu àndal mooy yàlla dogal na ñu wàcc fi ci réew mi am mbas moo xam ne ci ndogalam la ko fi wàccee te Sëriñ Muntaxa wax ne mbindeef la mu yàlla yónni mission lay dox bu mission bi jeexee mu dem waaye mission boobu nag duñu teree dox suñu mission loolu la Sëriñ Muntaxa comprendre ci xam-xamam bu rëy ba nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko xamal tax mu wax ne màggal gi mosuma cee xalaat te awma lu ma ciy xalaat lu dul defe ko nañ ko daan defe waaye nag la cay soppiku mooy parce que jamono gi màggal doo nga mën a sauver lépp màggal gi moo mën a sauver lépp ndax bis la boo xam ne ci la lépp di saafarawoo dañoo ñaan yàlla bu nu màggalee ba noppi ba sëriñ bi ñaanal murid yëpp mbas mi ak lépp luy niru mbas jaare fi dem ba faw dootu fi ñëw te loolu li nu koy may mooy ñu jëfe ndigali Sëriñ Muntaxa yi mooy nañu takk masque yi ci bis ba ci bu nuy dem ak bu nu yeggee ci barabu dajeekaay yi nañu jël gel yi ci barab yi ñu ko war a defee ak raxasu yu set yi lépp lu ñuy def ñu jiital ci ndigali Sëriñ Muntaxa yi nga xam ne wax na ne nanu ko def ngir sóoraale fi jamono ji toll ndax réew mi kat dañ fay nekk fi ak waa réew mi am ci ñoo xam ne dafa am lu nuy xoole am ci ñoo xam ne dafa am fu nuy xaare ñi nga xam ne ñu ngi ñuy xoolee fu baax dañoo war a fexe ba ñu di ñu fa gis waaye ñi nuy xoole leneen dañu fexe ba ñu bañ ñu faa gis te loolu li ñu koy may nag mooy teg ko ci yoon wi nga xam ne sëriñ bi teg na ko fa di ñaan yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo nu ci woo yàlla ñu dimbali ba lim ñu ko sant ñu mën koo defee nu kawe suñu njortu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne yàlla nañu yàlla suñu borom defal ndimbal ak tawféex ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne nii moo yor mbir yi ndax Sëriñ Bay Jaxate dana ko yaa yor dërëm yi yaa yor ngërëm yi yaa yor ndam yi yaa yor usaf yi moom Sëriñ Tuubaa moomu nag moom la ñuy ñaan ci barkeem mi nga xamante ne nii lépp lu mu def rek ngëneel la loo xamante ne nii daray lor nekku ci yàlla na nu sàmmal boppam aaral nu boppam ba nu yegg ci màggal ga ak jàmm te romb ko te lépp lu ñu ca ñaan te def ko ca ciy bernde te def ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mu defal ñu ko ëllëg yowmal xiyam muy sunuy téere jëf yi nga xamante ne moom la ñu fas yéenee ànd ak moom ba biir àjjana barkati Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo toogee jotaayam wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu macha allah sëñ Abdou Lahad Diouf ñu ngi koy sant di ko gërëm Dakar Instant amoon na mbégte lool dalal ko dañ koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi ndaw la waaye itam yàlla mooy ko kàttan ba mu eggali ak sagom ndaxte macha allah ndaw la mënoon na jël beneen yoon waaye yoon gi mu jël dañ ko siy ñaanal rek yàlla na ko cat seexlu ndaxte li nga xamante ne bàkk na ko tey ki nga xamante ni mooy waral màggal gi mooy góor ga demoon Gabon di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul am na solo loolu amuñu luñ ciy teg ba tax na dañ leen di sant di leen gërëm yéen bokk internet yi saa su ne heure bu ngeen di bëgg rek ñun dañuy am mbégte saa su ne di gën a xuus ci ki nga xamante ne mooy ay œuvre Cheikh Ahmadou Bamba di gën a gëstu ci jëmm joojee bu ko defee ñu andil leen ko Dakar Instant yanaa leen lépp fii lay leeree
en route vers le Magal dañ ciy ànd ak yéen ba keroog ñuy dugg Touba waaye itam ba keroog ñuy ñibbisi waat Dakar incha allah lépp loo xamante ne jëm na ci Magal gi du ngeen ko xate benn yoon waaye fi ñuy tëjee mooy dañuy sant ko gërëm ki nga xam ni mooy Serigne Mountakha du ma taay di ko wax al Mountakha amuñu fayam nee naa ko boo ko xoolee rek lépp loo xamante ne naroon nga ko def da nga koy bàyyi ci jëmm ji macha allah ci taalibe gi macha allah ci am yar gi te kilifa la waaye dafa bàyyi lépp daal di jëfe ndigal ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi waaj li nga xam ne mooy màggal gi ak loo mën a waaj bul fàtte mukk li nga xamante ne mooy waref yi nga xamante ne sëñ bi wax na ko même boo narul woon takk sax takkal ndax sëñ bi ndaxte li ñuy wax saa su ne murit amul leneen ci àdduna lu dul a ndigal jëfe moo tax cant ngërëm ñeel na leen ba ëllëg ak beneen werekaan wala beneen sikarkat en route vers le màggal jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba yaa ma gën a xam man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek waaw Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni mëtti mi nii xam naa ni bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc nii waaw Dakar Instant maa ngi dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar Instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar Instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant. sa liggéey dafa ne trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar Instant. waaw Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar Instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar Instant. waaye Dakar Instant dafi nekkal Baye Fall yi dafi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar Instant. Dakar Instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay Snap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar Instant. Dakar Instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar Instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.